àdduna daal moo doy waar quoi. ndeysaan su ma fàttalikoo bu ma gënee nekk xale nag c'était bien amuloo benn responsabilité suñu kër maay fàttaliku sam pap su musaan liggéey ba wàcc nag gaari otoom Thierno Ndiaye ci arrêt bi man ak Ahmed sama grand frère bi daw di ko gàttandu ñëw non c'était trop bien. Ahmed aussi ku baax la nag Ahmed ku baax la ñeeg fa di mbëkk jouer série penalty di concours jonglé di tël bal bi ci ëtt bi ci kër gi fekk ñu dër kër gi noonu am benn garabu cerise ci digg bi kër gi am jàmm sama yaay nekk ne ñoom roqee Seynabou ñu munaas awa neen ne toute la famille était là mbedd mi wéet non que ñoom mbay béy yaayu mbay béy ndeysaan mu ngi tudd Mam Issa dañ ko yàlla xare àjjana ak papam Cheikh Béy ak mère Daado Ñang borom këram tudd Sangay Dieng muy papa ñoom Yatma ak ñoom Alune amoon na benn paa bu santoon Mbay ak ñoom Pape Cissé ñu koy wax Pape Dakar dëkkoon ci ruq bi noonu Soda Kanji da doon suux borom këram nekkoon benn silmaxa kër gi ñu taxalool nekk kër yaa ab sa moomoon kër gi mais ñoom Maguette Diouf ñoo fa dëkkoon ak ñoom Baye Diouf ndeysaan yal nañu yàlla xare àjjana ak seen yaay ndeysaan ab ñoom biñ tuxu ñeneen ñoo fa dëkk waa kër ñoom Baax Jaañ Faat Diop Mbay Sarr ak mère bi sant Jaañ ndeysaan ñu mënoon jàpp bal nag boo avancé tuuti que ñoom nguuda ñoo fa dëkkoon après que ñoom Yatma après nga jël gauche mooy nekk Ria Sagar waaye ñoom Góora Mbay ñoo fa dëkkoon ñoom Pape Mori ñoom Tantu Ngoone Waar ndeysaan à droite nekk Baye Matar Fall maam Xuja Jeng amoon benn garabu Dakar tubaab nga fël foofu dem ko ñoom Matarloo mais bu dee da nga jaar ci mbedd mi foofu amul kër ba kër Papa Amat ngay gis kër Papa Amat mère Khady Sow boobu ñoom Baye Ndiar ay boy lañ à gauche foofu ñoom Alpha ñoo fa dëkkoon ñoom Alpha ay préfet lañ après ñoom que ñoom Assane ja nekk nii c'était bien dem ay buun du uti ay darkase dem ci ay ngénte yi lekk ay laax uti ay mango dem mbalit tubaab dem sips dem toolu Papa Seef dex ga tardé añ def yaramu neen dawal ay pënë école neexoon na aussi moom école caare ko ay ñoom non c'était bien et arab Moustapha Gueye xale daal neex na quoi neex trop soo musaan dem doxi ba ay timis doo mun ñëw ci kër gi parce que sama papa da lay dóor affaire yooyu quoi c'était bien c'était vraiment de la nostalgie quoi dem terrain di football ba ay timis non mais c'est ngay màgg ndànk di màgg àdduna di la wan boppam nag waaw say waajur di gën a màgget yow ngay gën a jëm mag di gën a am ay soxla di commencer changer ba nekk mag léegi maa ngi ni ñu ngi ni am nañu ay doom ay jabar suñuy doom tollu am at yi ñu amoon ñun jamono yooyu ñoon foofu ay 10 ans ki 8 ans c'est extraordinaire ñu ngi jëm mag suñu papa yi ak suñu yaay yi di gën a màgget ñii suñu yaay yi gaañu nañ ñii suñu papa yi gaañu nañ ñu nekk ay paa léegi suñuy doom toll fañ tolloon suñu waajur ñooñ doon jox ñuy lekk di naan di ñu sol ay yére di ñu surveiller di ñu contrôler di ñu sécuriser di ñu bàyyi xel di ñu faj tabaski suñu papa fu mu jaar di jënd xar utal ñu ay yére yuñ sol ay dàll ngir ñu mel na suñu ay moroom école bu ubbee il faut que ñu inscrire ñu utal ñu ay yére yu rafet utal ñu ay fourniture korité bu jotee il faut que ñu sol ay yére comme suñu moroom yi feet bu jot il faut que ñu toppatoo ñu ñuy ndekki di añ di reer di njoganal lu ñu soxla suñu waajur jox ñu ko saay bu ñu xëyee fekk ndekki bi tege añ bi tege
reer bi tege amuñu benn prérogative amul lenn loo xam ne teg nañ ñu ko loo xam ne ñoo ko war a def mais tey loolu yëpp suñu waajur yi doon def ci ñun tey ñun ñoo koy defal suñu doom yi fuñ jaar jox leen ñu lekk jox leen ñu naan jox leen ñu sol yére fuñ jaar ñu faj leen bu ñu feebaree fuñ jaar di leen surveiller di leen contrôler fuñ jaar di leen encadrer di leen bëgg di leen am ci ñoom cofeel di leen protéger ngir ëllëg ñoom it seeni doom def leen noonu àdduna daal ku ko jàpp nga loo xamante ni xamuloo ko kon dara jaru fi def lu ñaaw dara jaru fi def lu bon nañu yéenante jàmm defante jàmm waxante jàmm te xam ne lépp day jeex lépp day passé lépp day romb ñaata génération ñoo fi jaaroon balaa ñun suñuy maamaati maam suñuy maam suñuy baay ak ñun ëllëg ñun dañuy dem bàyyi fa suñuy doom dem bàyyi fa suñuy sët kon nañ ñaan yàlla gudd fan rek waaye na lépp rafet xale daal mooy li gën